yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. sëriñ bi ñu ñëw ci li nga xamante ni El Hadji Mara ni ma koy waxee muy cat tuddoon nañ ko sànq waaye faw ma dellu si waat bi dafa ne dañu am catu bët waaye am catu làmmiñ muy nekk loo xamante ni muuslu ji da ngay dem sax ba nit ki bu la téyee dëgg dañ naan dañ maa liggéey dañ maa njabar mu am tamit ay produits yoo xam ne génne nañ ko ci wàllum cat bëggoon tuuti nga indi ñu dayu cat nan la mën a def doomu aadama. alhamdulilah nañ koy waxee rek cat lu sew la lu tax lu sew nag bu dalee si lu nooy day bënn mooy tax sew googaay tax nag bu laalee der bu nooy day bënn mooy tax na naa catu nan ma wala diw dafa cat daf koy jàpp muy luy jar di muslu nag luy jar di muslu ndax bët ak làmmiñ du bët ak làmmiñ yëpp am yiw te muy loo xam ne bii na ma koy waxee bokk na sa la say gën a dimbale nit mooy xam say sarax di koy def waaye yenn saa yi na ngay solee yére ba mu tilim yaram mën nay muuroo noonu si cat ba day baax nga sangatu ba lépp lu takkoon si yow si cat loolu mën a set si mbaaxu borom bi ni nga koy waxee nag am na ay saabu yoo xam ne saabu cat la muy saabu garab yi cosaan yu nu composé am na si loo xam ne arxuraan la yëpp macha allah day faxas cat am na si yoo xam ne bii parfum la yoo xam ne bii mu ngi sunu boutique yi moom it macha allah day faxas cat Mahamadul Amin. sëriñ bi tamit surtout jigéen ñu wérul ñi am na ñoo xamante ni dañ naan la daanaka sax la nga xamante ni jamono ji mu ngi sa biir muy soxna si moo tax cat ni mu garaawee doy waar daanaka sax dañ naan ba li nga xam yaa ngi ko ëmb egseegul sax lu jar a musal la bàyyi xel ndax yàgg nga di wax ni ordonnance yi nañ ci boole li nga xam ne moo di alquran. alhamdulilah ni ma koy waxee rek ba mu wéradee rek booba la war a sàkku ordonnance alquran ndax dinaa di wax ne tawatu léegi moom lu si nit di mën a def fi na si alquran bokk te mooy di naan ba mandi muy gàllaaj yu jigéen ju wérul te mooy loo xam ne macha allah day muccal la ne si biiram ba du fa dëkkandoog seytaane baraa na ñoo xam ne seen biiru wayjur la leen seytaane di topp macha allah mooy tax day baax lool it ki ne wérul muy naan alxuraan ngir la mu yor mucc moom tamit macha allah ngelaw yaramam bañ a am ngelaw seytaane ndax nañ koy waxee rek ngelaw bu amee seytaane yaram buy diis macha allah. yaram buy fasu moo xam biir buy gomfale bopp buy metti macha allah tànk yi diis yëpp sababu ngelaw bu ñuul bu ne si yaram dana koy sabab fa tabarakallah yooyu yëpp na ngir di si mucc di naan bu baax si alxuraan dafay am solo macha allah moo tax yàgg nañ di koy wax si nan di jàng di ëf waaye nan di bind di naan ordonnance léegi macha allah mën na ne léegi la lépp gën a bari waaye léegi la wéradi yi gën a bari defe naa césarienne bu njëkk mag ñi xamun ko woon wala bariwul woon léegi nag dafa mel ni mën nga ne dafa xaw a xew te yooyu yëpp macha allah bu yaram yi woyofee rek yàlla mën na see gën a dimbali Mahamadul Amin. sëriñ bi ginnaaw soxna si nga xam ne tey dafa wën lor maanaam tollu diggante ginnaaw si tey ginnaaw ba nga ko aaree ci li nga xam ne moo di alxuraan bokk ci lool taxawaay bu am solo mu mucc ak jàmm ndax dañu wax xale daanaka bu ganee jamono daanaka waajuram li nga xamante ni moo ngi koy jox muy meenam gi nga ko war a jox muy kàddu lu njëkk li jëm ci gémmiñam am na ñoo xamante ni daanaka loolu dundatuñ ko sax defatuñ ko dañ naan yëfu mag yi la woon yooyu passé na loolu tam muy toqantal boogu mu nekk loo xam ne lu ama am solo la te loolu alxuraan la loo xam ne war na dugg ci xale bi mais ñu bëri defatuñ ko. ko paxe Mahamadul Amin lépp dañ koy préparé boo gisee na may yàgg di ko waxee rek ne boo gisee suñu kilifa yi toujours nuy nekk seen waajur di nekk seen maam mooy préparé njaboot dañ koy préparé mooy tax baax na lool waxuma la gane jamono sax waaye ba mu nekk si biir waajur ngay jàng la jàppandi di jox soxna muy naan ba mandi suratu yaasin ku ko yàlla man loo baax na lool nga jàng ëf si ndox di naan wala nu bindal la ko ngay naan ba mandi juróom-ñeenti ayatul kursi képp ko yëg ne da nga wan lor weer wu nekk rek sa weer boo dugg nga bindalu ko juróom-ñeenti yoon def si sam-sam di naan ba sa biir fees yàlla dana muccal la nga yor tey da nga mucc si lépp luy xeetu seytaane su jaboot ganee jamono comme nañ ko waxee toqantal muy loo xam ne depuis dañ ko fekk lu ëpp di doyadal la ndax njëlbeen dafa am solo te macha allah xale bu yuuxoo lum njëkk a tàq mi ko doon alxuraan loolu dafa doon lu koy topp giiru dundam mooy tax nag lu bëri soppiku na waaye nan di mosaale démb yàgg naa di koy wax
mais bu nu balancé démb ak tey démb la wér gi gën a yokk démb la ànd yi gën a dëgër démb la kóllëre gën a wóor kon nan di buñ di fàtti démb nan di mos démb macha allah lu am solo la tey ni may wax rek mënunoo gën sunuy baay mënunoo gën sunuy maam mooy tax lu si bëri jamono modernisation gaa mu ngi fi waaye nan si boole wàlle démb macha allah te daara moo mas a yor Sénégal mooy taxe lu ñëwi nan ko si boolewaat fa tabarakallah Mahmoud Amin. El Hadj Mira ma foofu rek fi may tënkee rek mooy lu demee ni tey xale bi tey war a jëfandikoo kiis ci ban âge la tàmbalee di war a jëfandikoo li nga xam ne moo di kiis te mag ñi tamit fonkoon ko lool di dox te itam gis nañu sa lépp alxuraan la waaye tamit xam-xamu mag ñi rek ngay doxee. alhamdulilah su juddoo rek bu jooyee rek mën na koy tàmbali nu ngi si toqantal boobu ndax alxuraan leen a néewul dinaa di wax ne juróom-ñaari bés bu si doom juddoo jëlal si juróom-ñaari bés yi nga tuddee ko si misaal bu dee dimanche nga tuddee ko alhamdulilahi rabbil alamin si fatihatul kitab juróom-ñaari ayat yi nga xam ne mooy ni ma koy waxee rek lépp alxuraan mu ngi si su dee dimanche la tuddee ko alhamdulilahi rabbil alamin moom ngay jàng 70 fois nga àggale saar bi di ëf jox ko muy naan bu fekkee mënagul a naan yow yaay ji naanal te ne naanal naa la ko bu fekkee am na tur nga wax sama doom maxtaar naanal naa la ko comme day nàmp macha allah booy nàmp daf koy jël su demee ba mën a naan it nga koy defal noonu lay demee nu mu gën di màgg rek nga den di koy nàndal sa alxuraan mais kiis pour bañ a jaxasoog bañ a fàtte loolu moom su demee ba tollu sa aas su jàng moom lañ koy toppatoo mais liy jubal xale ak luy tax du dëkk ak seytaane loolu moom bu jooyee rek macha allah da nga ko war a tàmbali si kàttanu yàlla. El Hadj Mara ndax dafa mel ni waxtu bi ñu desee bareetul waaye mu mel ni karafil indi woon nga ko fi ci jamono mu mel ni li muy gën a dox ci jamono tamit askan wi di ko gën a laaj di ko gën a yittewu karafil bëggoon nañ xam njariñam tam lu tax ba léegi askan wi daanaka daal barkee ngi si sax boobu ba léegi bawuñu ko. alhamdulilah karafil moom day ñaan bu barkeel mun léemul na suñu émission Wadduha ndax depuis 2011 yàlla def na sutura nu am émission boo xam ne semaine bu nekk day jàll si rajo tudd Wadduha karafil nag moom la ñu ko léemoo woon mu bëri lool ay njariñ si luy dimbale nit si dundam luy toj liggéey luy aar kër luy naatal kër macha allah luy tax xele jub luy tax nit am njaboot yooyu yëpp tënk la si karafil macha allah ba noo xamee njariñ yooyu nag lan ko jéem a bindulu si français bindulu koy si arab nga xam ne lu si waay mën a jàng rek su ko amee mën koo jariñoo ndax day loo xam ne baraa na ñoo xam ne sa njaboot buy tukki karafil lañ koy jox ngànnaay ne ko soo xëyee de koy jàng booy tëdd jàng ko soo xëyee jàng ko doo yendoog mukk lu saytaane lépp loo xam ne mbiru sayatin la tegg na la bés boobu boo ko jàngee guddi si mbaaxu borom bi doo fanaanoog saytaane muy lu am solo fa tabarakallah ba nu xamee njariñam nag moo tax nu bindulu ko noonu ngir ku ko bëgg am rek man koy am defal ko sa bopp ndax yéene bee mucc ak yokk yàlla defal ko ñëpp li muy xam bu alxuraan bi moo nekk nii noonu la amee bu français bi nga xam ne ku ko mën a am booy xëy di koy jàng lépp mën nga ko defal sa bopp si misaal mooy lu dul luy safaan dana la tegg si kàttanu yàlla Mahamadul Amin. sëriñ moo mel ni tamit dafa am benn bu ñuy gis muy Maawu Chifa muy Pantawa bio bi moom lan lay dox parce que gis nañ ko temps yi fan yi la soog a wàcc ci boutique bi. waaw moom day loo xam ne dafa baax lool comme cuuraay beeg frotte seytaane bi rek na ni ma waxee dëkk bi dafa bëri seytaane day ndox moo xam ne bii boo ko amee lépp lu yëngatu see kër te rax mbiru seytaane sottil si kubéer tuuti yokk si ndox nga jox ko mu naan ba man ni nga diwal ko yaramam si mbaaxu borom bi. soo doon dox ba dajanteeg koo xam ne macha allah daanu na li ñuy wax nu baal ma si kàddu gi ma ngay say su ko wisee day jóg dem doxi soxlaam muy ndox mu miracle bi du lenn nag lépp alxuraan la lanu sa jàng si saar ak turi yàlla loolaay tax lu si ni jëfandikoo rek daf koy gis macha allah. El Hadji Mara mu mel ni tamit xam naa ne waxtu bi daanaka dab nañ te duñu doyal mbokk yi di leen fàtt rek seen jotaay Wadduha la fii ci Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye ak El Hadji Mara si seen numéro téléphone baa ngi noonu 77 919 71 00 di leen fàtt rek site web bi www.wadduha.org waaye tamit bu fekkee compte YouTube bi da ngay def Wadduha TV El Hadji Mara mu mel ni fi ñuy bëgg a tëjee sax daanaka soreetunu dañuy ñëw tuuti rek li nga xamante rek moo di daanaka tànk yu métti yi bari na rawatina ci jamono ji ñu toll gis nañu seddaay bi bari na muy frotté
yi nga xamante ni tamit ñu ngi koy liggéey fii ci kër gi muy lépp nag nekk ci bio am na yi nga xam nag dafa ànd ak alxuraan. alhamdulilah sant si yàlla bu baax rek naa Wadduha sifa boobu li ñuy wax yàlla nu si defal miracle si ne nit a koy laal fii macha allah yónnee ko mbokkam bu nekk bitim réew kooku tàng si nit kamu si tàng it commande mooy tax macha allah toujours mu ngi am i commande tey lañu ko defaree lu si bëri alxuraan la yàlla yi defal nu si ijaaba macha allah ni nga ko waxee mu am frotté yoo xam ne pour douleur la frotté yoo xam ne pour ñi nga xam ne seen i tànk wala seen yaram day métti yooyu yëpp macha allah yàlla def na ko fi ñu ñaan yàlla barke lépp téere pos bi téere bopp yooyu mu ngi fi gàllaaj bët ñi nga xam ne seen bët dafa am ay surtout bu fekkee dafa rax mbiru def wala mbiru séyatine yooyu yëpp macha allah mu ngi si boutique yi fa tabarakallah Mahamadul Amin. sëriñ bi nag am na ñu nga xamante ne gis nañ fi warga goo xam ni jàpp ñu ndax warga bu ñu nee warga bari na waaye warga ci biir warga yi dañ koy gis di Ashifa Chayuna mu nekk loo xamante ni daanaka bio la moom tamit muy warga goo xam ne ndax moog warga yee yam wala moom dafa am beneen différence bu bokkul ak warga yi parce que bii dañu gis ni moom boo ko xoolee xam ni daal du warga yi neen xanaa bokk wallaay du warga yi neen ndax warga boo xam ne danay traité wàlle mu fees saleen macha allah ñi am ballonnement manque d'appétit ñi nga xam ne nelaw da leen di jafe yooyu yëpp te gàncax la day lu barkeel macha allah muy attaaye boo xam ne bii moom mu ngi dem fu bëri macha allah surtout ñi nga xam ne seen lekk dafa wàññiku wala nelaw xaw na leen di jafe moom it daf siy dox mu fees saleen moom it am na garabam donte woowu attaaye bi daf siy dox mais am na moom it yoo xam ne ay garabam la macha allah Mahamad Amin. jërëjëf mbokku téléspectateur El Hadji Mara mu mel ni daanaka waxtu bi dab nanu waaye tamit di bég lool ci jotaay bi ndax li nekk ci boutique bi bari na muy jotaay boo xamante ne askan wi tamit namm nañ la namin goo xamante ni tam xam naa balaa maa tëgg rek dinaa dellu si waat tuuti rek waxtaan ci li nga xamante rek moo di xëlwa gi nga xamante ni macha allah daanaka li nga koy def amaana bari na lool waaye tamit bëggoon tuuti rek nga barkeel ci rek baaxee ñu ci tuuti nag ak askan wi ndax dafa nekk loo xamante ni xëy na daanaka xëy na la nga koy def tamit day nekk loo xamante ni la koy ger la ak moment ba nga ko fay defee bëggoon tuuti ñu waxtaan tuuti ci wàllu xelwa mo bëgg ñu tëjee ko mu nekk loo xam ne tamit ndax ñëpp lañ ko war a defal El Hadji Mara ak ñan ñoo ko yellool ndax koo wax dañ naan la ñëpp ko yellool waaye nag ak ñan ñoo ko moom alhamdulilah Mahamadul Amin ndax mën na sañ nañu wax ñëpp ko yeyool ndax ñaan la te day ñaan gu kawe nag te nit ku nekk war nga ñaan ak yëkkati ko kawe macha allah war nga ko mën a bañ a jombale sa bopp waaye nan koy waxee daal ban koy laata def di jaay doon ko def lekk ba pare doon ko def lekk ba pare macha allah février 2004 wax naa ko waxati ko yàlla def na si laa ko njëkk a def dëkk du tegtal ban ma joxoon si dëkk ba ma ko war a defee macha allah yàgg naa ko fee wax na ma ko defee lanu si yàlla woon tamit yàgg naa koy wax koy tegtal la si ne mos naa ko xam naa li mu saf macha allah ñu ni koy defal ñëpp te yàlla dogal muy seen wërsëg xam nañ ko macha allah képp ku muy sa wërsëg rek yàlla na ko yàlla yombal waaye dina jafe nag nu dëkk sa mooy tax nuy yéene bu dul cas urgent weer bu nekk nu di koy def benn yoon ndax macha allah bu jàllee day laaj jàllu bala nga koy def tamit day laaj jàllu macha allah Mahamadul Amin waaye daal képp ku muy sa wërsëg rek yàlla na ko yàlla dogal te barkeel ko Mahamadul Amin. ki moom ki ñu war a dugal xelwa wala war nañ ko listixaaral xool ba noppi ndax kii war nañ ko defal wala tam ku ko yelloo rek dañ ko war a xool directement. waaw listixaar mooy ut yoon ndax maa ngi la ko doon wax ne la ba ma koy njëkk a defal sama bopp fa ma yombee woon tegtalun ma foofu ndax macha allah dëkk ba ma ko defee dëkk boobu keroog laa fa doogoon di wàcc macha allah ndax mën naa ne bu paasee njaareem Ndakaaru laa nekkoon tey yebalun ma njaareem. dan ma génne woon Dakar tamit yebal ma ba Louga defe naa yàgg naa di koy wax muy 2004 février 2004 macha allah noonu lay demee si ki nga koy defal nag lu si bëri surtout jamono ji nga xam ne bu dul ñaare musiba booy ut sutura looy wut wala ak yëkkatiku wala wërsëg moom nga say ut macha allah yooyu yëpp nag tegtal ba mooy jamono ñaare ja nga xam ne moom la mbir yee gën di ubbeeku ndax na ma koy waxee rek. mbiru tabian dafay am solo nit ku nekk dafa am da nga am ay heure da nga am ay date yoo xam ne bi macha allah c'est lépp macha allah day ubbeeku bu boobaa nag nit sotti sa ndab rek day doon yiw fa tabarakallah Mahamadul Amin mooy tax du say ñàkk te luy war la mooy koo koy defal seet ba xam milieu baag
na nga koy defee yooyu yëpp tabarakallah dana si dox Mouhamadul Amin. El Hadj Mara yaakaar naa daal toog ak yow te daanaka duñ la ko laaj moom day mel ni sax defuma jotaay muy àllu njaareem gi nga xamante ni nga fonk ko lool mu mel ni xëy na ndakaaru li nga fi liggéey daanaka sa nekkin fi bari na waaye ñi nga xamante ni da leen a jaral ñu dagg billet moo xam biir réew moo xam biti réew àllu njaareem bi mu nekk loo xam ne lu ci bare xëy na da nga toog ndakaaru toogaay goo xamante ni amaana la fa yëkkati du la fa yóbbu bokk na ci la nga xam ne ci àllu njaareem bi El Hadj Mara muy ñetti càngaay yooyu ngay wax ñu ci bëri dañ ma ciy laaj nan ma xanaa loolu moom mënuñu ko def ndakaaru waaye am na ñoo xam ne jaral na leen ba njaareem nga leen yóbbu ba léegi. alhamdulilah ndax danañ mas di wax ne njaare may dëkkuwaay bu mag ba mooy kër gu mag fa la way jur bi nekkoon macha allah yal na yàlla yeesal yërmandeem loola nu fay def tamit moo nu ko joxoon te li ñuy wax rek lay barke yàlla defal nañu ko si muy loo xam ne weer wi jàll mën naa ne lépp maa nga fa woon macha allah te looloo nu fa gën a nu bàyyi day loo xam ne ni ma koy waxee rek ne lépp loo bëgg a tàggul sa giiru dund si mbaaxu yàlla. soo fa ñëwee yàlla mën nay def sutura bu fekkee ne doon saxaar te tàkkuloo it mooy ki nga xam ne lu mu yóotu mu échec wala saa yu taxawee daanu moom it si kàttanu borom bi incha allah yàlla mën nay def sutura loola dina ko garanti juróom-ñaari at yoo xam ne dina lenn du ko mën a gàllankoor si mbaaxu borom bi te muy kendal gu ni def kër ga day ànd ak ay sangu su guddee nu dem àll ba muy ñetti ndab yoo xam ne macha allah. faxas lépp te si lépp tàkk ba faw macha allah soo paree taal bu tàkkee nga ne tàkk naa te dootuma fay si mbaaxu borom bi muy loo xam ne bi alhamdulilah daal lay wax macha allah sunu nekkee fi nag ñi ko itteewoo ñëpp bu nu jokkoo rek dañuy jël seen tur ak nu am nu nu jëflanteek ñoom saa yu nu fa demee rek nu tànnal leen bés boo xam ne moom la nu fay ñëw ndax dañuy yéene macha allah muy bañ di satiré mooy tax dañuy bëgg toujours rek nuy mën a yendoo kenn su guddee nu dem àll ba macha allah Mahamadul Amin waaye daal lay barke ndax foofa mooy cosaan ba si ñun ko sañ a waxee yàlla defal nañu ko si baraana yi ñoo xam ne jóge nañ bitim réew te la gën a doon seen yitte loolu bokk na si macha allah. El Hadj Mara dañ lay bàyyi nga tàggatoo ci kitaabu Wadduha deuxième édition xam naa dafa mel ni bientôt ñoo ngi koy xaarandi ci yoon. mu mel ni xëy na daanaka bi dañ ko def comme échantillon rek. ndax askan wi laajati ko xëy na dañoo doyul woon ci 1 bi waaye 2 baa ngi nii di waaj ñëw ci yoon bi. fu mu toll nii. alhamdulilah wallaay ndeysaan comme ni nu ko waxee problème mu mën naa ne lu si bëri mbiru emploi de temps la rek ak xew-xew yi xew jamono yi waaye mën na ne lépp mën na ne pare na 80% macha allah. comme ni nga ko waxee rek comme Wadduha awal bi mu ngi jàll ba léegi si bii macha allah du yàgg dara dana amaat dana def cérémonie dédicace bi yëgal àddina bépp si ne jàppandi na Mahamadul Amin nu si sant yàlla bu baax nag alhamdulilah. sëriñ bi ñu bàyyi la nga tàggatu mu mel ni jotaay bi am na solo lool te mbooleem ñi nga xam ni tey soppee wëllëre itam ñoo ngi lay bàyyi xel bég lool nag ci jotaay bi looy tàggatu. alhamdulilah sant yàlla bu baax rek. di sant tey ñaanal di waajur yëpp yàlla def na ñoom ñaar ñëpp nu ngi barsàq yàlla yeesal seen yërmande santal bu baax sant soxna si caméra bi fépp fu kaddu ak gi nu ngi feddali suñu kóllëre ak ñoom kaddu yi lu si sant samay soxna yi macha allah kaddu yi lu si jub nu ngi koy sant yàlla jëla jëlal wax sa kama lu si safaanu nu ngi koy jéggalu Mahamadul Amin alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yéen doon seetaan ak ñun ci seen jotaay Wadduha ak El Hadj Mara Cissé fii ci diwaanu Géejuwaay waaye doomu njaaram gilee nee naa leen dafa doy sëkk rek bu ñu waxee ni rek ni ki ko meññi muy El Hadj Al Cissé bu njaaram kooku la ñu doon wax ni borom jooni waaye itam sunu borom itam mooy xool la ko soob itam def ko ci jëmmam jilee tabarkàlla yaakaar naa ne itam dégg ngeen ko ci kàddoom ñëpp nag ku ne El Hadj Mara Cissé ne kitaabu Wadduha xel yëpp ci jëmmam gi lay dem kon dañuy sant rek di ko ñaanal allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfiq tey si rek na jaaxa defal ko saxaat daare ni ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi waa sa borom bi tam di ko ci defal ndam macha allah ci dal gi ci xam-xam gi waaye tabarkàlla di ko doxee tam borom jooni ñu ngi koy santaat bu baax a baax géej waaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi 77
919 71 00 bu fekkee nag site web bi mboolem yi nga xam ne ñoo nekk ci article yi nga xamante ni rek moo nekk ci boutique Wadduha yi rek da ngeen def www.wadduha.org bu fekkee compte YouTube am da ngeen di def Wadduha TV mbokk yi rek seen jotaay Wadduha la woon ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa rek ci wàllu waxukaay bi tam ci présentation bi waaye tam ci wàllu caméra beeg éclairage soxna mi ki am di ko santaat bu baax a baax mbokk yi di leen jox dig daje ci beneen jotaay yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doo la ñu defal jàmm di la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itteel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti